salaamaaleykum bokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di ziyaar le cheikh jaar nañ leen bu wér. lii de xam naa live bu gàtt lay doon rek bu soobee yàlla boo xam ne dañ ci bëgg a soññantewaat tuuti rek waxtaan ndax yaakaar naa ni réew mi am na fu mu toll foo xam ne ku yebu rek seet la nga xam ne moom moo la gën a ñor nga denc ko fi barab denc bu wóor a wóor a wóor a wóor te sàmm ko bu baax te di ko wagar li nga xam ne nag moom laa jubloo wax mooy sunu sang bu tedd bii di Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax yaakaar naa ni waxuma réew mi waaye àddina sépp laa wax àddina sépp amul kenn koo xam ne teg nañ la fa ñu teg Cheikh Mouhamadou Mountakha mi loolu amut. moom rekk la noonu moom rekk la nu gëm moom rekk la nu doyloo moom rekk la nu yaakaar moom la nu bëgg ku nu ko wormaalal moom la nu bëgg ku nu ko wagaral moom la nu bëgg ku nu ko joxal cër ba mu mat sëkk. te dafa mel ni day bëgg ëpp nag ndax li ci doy waar dëgg sax mooy ñi koy def dañuy prétexte ne ci yoon bi lañuy bokk. maanaam semaine passée Adama Gaye la mu bind yu ñaaw yu salte jëme ko ci kilifa diine yépp waaye beral ci loxo sëñ Mountakha accuser leen de corruption passive bëgg ñu yëkkati seen kàddu dal ci kaw président Macky Sall bëgg ñu wax ay wax ndax ñoom ci langue politique bi ci lañu nekk. ñu wax ne sëñ bi kat dafay seetaan te daa war a wax su waxul rekk dañ koo ger moo tax dañ koo jënd daal di cay teg ne mon cousin. démb ak tey Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké waaw moom it di joxar bi Cheikh Mountakha mel ni kuy wax ak am nawleem mbaa koo xam ne sax da koo yilif fi mu ne wenn lay rekk lañu mën a lay nag waaw sunu mbokk la sunu digganteeg sunu mbokk yoonu jàmbur nekku ci fii jàmbur amu fi. sëriñ Touba la mu waxoon ci yeen Jolof sëñ Fallou ak Cheikh Moustapha ak sëriñ Modou Rokhaya Bousso moonu boole ci yoon wi jébbalu ñun ñëpp sëriñ bi mooy sunu baay mooy sunu nijaay mooy sunu mag kenn gënuñoo bokk ak sëñ Touba. kon fii nu toog nii ay doomi sëñ Mountakha la nu moom mooy sunu lépp. nag yoonu murit bii nit ñi jàpp fi mu ne nii bëgg ko def arbitre politique walla régulateur social loolu sax nit ñi di wax dafa war a leer dafa war a nekk loo xam ne daa war a leer ci bokki taalibe yi. bokki taalibe yi na ngeen xam ne yoonu murit du aada
yoonu murit ab juddu dugalu ci nit. yoonu murit du cosaan. yoonu murit mbir la, mbirum yàlla. principe la boo xam ne quintessence ba dëgg-dëgg mooy wut ngërëmul yàlla. artul ma gone yooyu ñu yoonu murit li ciy boole nit mooy jébbalu soobu ci tasawuf. la nga cay am yitte mooy jëm ci yàlla am ngërëmam. lay doon saw doxi nit mooy jëfe ndigal bàyyi tere. waaye leneen luñ la wax ne mooy yoon wi waxuñu la dëgg. yoon wi képp ku ci sóobu rekk dangaa dégg woote sëñ Tuubaa ba mu woote wax ni moom kat ab làqukaay la, muccukaay la. ku ko topp dana la jëme ci sunu borom tabaaraka wa taala ci yoon woo xam ne kat mooy jug rek jawale ci Seydina Muhammad alayhi salaam, ndax kookee moo yàggale ci yàlla. lan mooy doxinu yoonu murit mooy jëfe ndigal bàyyi tere. lii rek mooy yoon wi. diw mooy sama baay, diw mooy sama nijaay, diw baayam ak sama baay ñoo bokk nangam, mayewu dara ci yoon wi. yoon wi joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe sa njaboot, joxe sa kàddu, yooyu mooy yi ci am solo. ak ku la mën a jur boo defee lii kenn mënu laa tey jariñu. Cheikh Ibra Fall santul Mbàkke ak ñeneen ñi nga xam ni Sëriñ Masamba Jóob santul Mbàkke, Cheikh Ibra Sarr santul Mbàkke, Sëriñ Adama Gueye santul Mbàkke. te ñoom ñépp kenn gënu leen a bokk ak sëriñ bi, kenn gënu leen a jege sëriñ bi. ku tudd sëriñ bi tudd leen. waaye nag doxin woowa képp mooy jariñe. lu mu yàgg itam du soppiku mukk. lu mu yàgg du soppiku mukk. sant bi ak santi ñoo ñi nga xam ne dañoo toppoon sëriñ bi, ku ko yor te bokk ci ñoom am na loo xam ne kenn du la ko xañ, mooy worma ji. fuñ la gis danañ la wormaal, danañ la jox cër ba mat sëkk, danañu la màggal. waaye duñ la gëm de. doo gëm loo xamagut. gëm pëstee fa koy def. ka nga gëmit mooy ka nga xam ne wóor na la ne siraatal mustaqima moo la ci gën a teg aw tànkam, nga def ko royukaay. kooki itam ndigalu Sëriñ Tuubaa yii moo la ci gën a dox, mooy jiitu nga topp ci gannaawam, nga def ko ci royukaay. waaye leneen du doon doxin wi de. lu mu yàgg daara du la ci jariñ lu dul lii. yoon wi nag mën nañu woote ami xew, am ay programme, nga ñëw lekk ci tufe yi, naan ci boisson yi, lekk ci pom yi, wax lu la neex dem ñibbi. waaye loolee lépp dara du ci yàlla. yàlla xamul lu dul ab jaam bu ko nangoo jaamu. yàlla moom ak noo mën a sant ak ku la mën a jur, soo ko nanguwut a jaamu amut ci yow soxla. yàlla des koy jaamu tabaaraka wa taala, des koy bañ a bokkaale ak dara, bañ koo nuróoleeg dara, bañ koo yemaleeg dara, bañ koo dendaleeg dara. tabaaraka wa taala moom danga koy jox wàccooyam ba mët sëkk. li muy laaj nag muy lempo, muy jaamu, moom da ngay jug di ko jaamu ni mu ko diglee. sa kéem kàttan nag ngay def, mooy taqullaa mastataatum. ndax nam ko bëggee Sëriñ Saaliw da daan wax ne moom képp, moom yàlla moo fa mën a yóbbu nit, mooy taqullaa xaqa tuqaatihi. gënante it newul ci lu dul ragal yàlla. inna akramakum indallahi atqaakum la yàlla wax. ku la gën a ragal yàlla rek moom moo la gën. te ku la gën fa yàlla moo la gën fépp. man ngeen a dajeeg ci àddina nag nga gis koo xam ne yaa ko gën a ragal yàlla te du tee nga wormaal ko wala nga jox ko cër wala nga màggal ko, ndax fa muy bokk a tax ak sa njortu nam rafetee ci moom. lu mat a xàmmee la. ab taalube mooy jëmm joo xam ne kum gis rafet na njort ci yow. ndax ki nga xam ne wormaal yàlla, wormaal ku tedd ka,
moo tax nga mu nangoo toog ci suuf nga nangoo toog ci kaw. mu ne la ñaanal ma nga xam ne wax ju bari tawxiid la. dikk nit ay loxo ne ko ñaanal ma mooy ay yow sang bu tedd bii toog man jaam bu xeebu bii yëg naa ne sama digg ak sama borom tooñ naa ko tooñ yu bari yoo xam ne terewul kat am naa kersa sama digg ak moom waaye yow sama sang bu tedd bii na nga ma ñaanal yàlla mu rus la na nga ma ñaanal yàlla sama aajo yi mu faj ko. ñaanal ma wax ju leer la mooy lu newoo ko jox ma ñaanal ma nga ko wax kon lépp tawxiid daf ciy nekk. doxin wi mi nga xam ne moom la nu sëriñ bi bàyyee ak njabootam lépp rafet loolu nag nañ ko fonk. itam lii ñu nekk nga xam ne ci tasawuf la dugg muy yoonu murit nanu xam ni ki ko jiite moom daa dëddu woon àddina dëkk mali boroomam daa fëx rek jëm ci boroomam. waaw bu dee fajar ñu ne la tatajafa junubuhum anil madaaji bu dee bëccëg ñu ne la saabiqu ilal magfirati min rabbikum waxtu mën a doon rek alquran moom lim digle mooy daw jëm ci sa borom fëx. ñu nattale la nag mbiru àddina ak mbiru alaaxira àddina baax na am fi kër am fi soxna am fi daamar am fi lu ne waaye ñu ne la alaaxira gën ndax àddina kat lu mu bari lang cay mën a jëfandikoo lu néew la. woppa ngi fi gàtt fan a ngi fi tawat yaa ngi fi gis ngeen ni tawat yi bare jamono ji kon ndax fàggu bu rëy boobu itam boo ko amee wan ginnaaw sa borom dina ko jar ndax ëllëg gee du jeex te foofa tawat amu fa foofa jeex amu fa foofa du gàtt mukk ndax du jeex amul yemuwaay. ñu ne la kon kaay nu dem ci sa borom bi dul jeexal. képp koo xam ne lii leerul ci sa bopp nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom yàlla lañ koy toppee yaa ngi ci erreur. képp koo xam ne soobu nga tasawuf te wutuloo ci lu dul yàlla yaa ngi ci erreur. la ñuy gën a jege yàlla nag mooy am xel ak i teggin te loolu lépp Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci Nahjul Qadaa'il Haaj jàngale na ko ci téere yu bari yoo xam ne nit ki teggin yi muy am diggam ak boroomam ak worma ji muy am diggam ak boroomam ak wagar gi muy wagar boroomam jaarale ko ci léeg-léeg ay bokki boppam wala ñamu nawloonteel wala ñamu mag wala ña ko mag tàmbalee ko ci yàlla. boo joxee yàlla xàqam ba mat ca la nga man nga door a xool ñett ñi nga bokkal àddina mooy ki nga xam ne dalaa mag ki nga xam ne yaa ko mag ak ki nga xam ne yéen a maase. kenn ku ne sëñ bi wax na la nanga koy def. ki la mag danga koy wekk ki nga mag danga koy yërëm ki nga maaseel danga koy def ni sa bopp. sëriñ bii jiitu nu topp ci gannaawam c'est pas un arbitre politique. ba ngeen ne le jeu politique rek le jeu politique ba ngeen ne jeu ngeen génnee sëriñ bi da ngeen di fo yéen ñépp ci seen bopp képp ngeen nekk di wut ay pal di ko mbubboo naa député Sëñ Tuubaa laa nekk. waaw boo nekkee député juróomi at wala fukki at ñëwal nga def bilan toog ne waa Tuubaa lii laa liggéey assemblée pour Sëriñ Tuubaa wa rabbul kaabati tous defuloo ko fa ngir Sëñ Tuubaa. maa la wax lii amu ci benn député boo xam ne mën naa toog def bilan ne man kat bi ma nekkee assemblée léegi lii laa fi defal Sëñ Tuubaa. boo dee député nag di murit sañ nga ne man fu ma ne Sëñ Tuubaa laa fa nekkal waaye nekkal Sëñ Tuubaa moom lu mat a ràññee la. ma ne su koo def ci lu dul ndigalu Sëriñ Tuubaa te sëriñ bi joxagul kenn ndigalu politique. ndigalu bàyyi politique la fi joxee gum te Madické Niang la ko jox loolu ñëpp dégg na ko. Madické rek la fi wax ne kaay mu ñëw toog mu ne ko nguuri àddina yépp boo ko dajalee teg ko ci sa loxo bii bëgg Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow moo ko gën fuuf wallaahi wallaahi wallaahi. keroog bi muy wax ak sëriñ buubit da ko ne wàllu politique sax du sama mbir. kon loolu leer na. Sëriñ Saaliw it moo fi waxoon ni
ñiy jébbalu àddina ak àllaaxira la ñuy wax waaye wàllu àddina de xam naa ko bu baax a baax a baax waaye boolewuma ko ci sama liggéey. kuy jébbalu nag wax na jébbal nga sëñ Tuubaa sa bopp àddina ak àllaaxira mu seppi wàllu àddina teg ko na le war ngaa xam ne àddina lu ñàkk solo la. loolu nag jarul ngay saxi bëjjën daw wuti ku mel ni sëñ Muntaxa ngir bëgg koo mbëkk wala ngir bëgg a dal ci kawam wala ngir bëgg koo wax ne ko na wax ci lii. yéen bu ngeen di def seen réunion yi au ministère de l'intérieur parti politique yépp teew sëñ Muntaxa du fa teew du fa yónni ndaw. bu ngeen di constituer seen assemblée générale yi sëñ Muntaxa teew du fa teew du fa yónni ndaw. bu ngeen di def seen clause yi nga xam ne ci ngeen di organiser élection yi sëñ Muntaxa du fa teew du fa yónni ndaw. sëñ Muntaxa amutug parti amut parparloo àndut ak kenn boddiwul kenn ànd ak kenn. bu ngeen demee nag ba seen caaxaan yeeg seen tappale yi ngeen lëj ca ngeen ne na sëñ Muntaxa wax waaye yéen xamadiwu leen nag dëgg-dëgg yéen yaroowu leen seen sago nag dëgg nag te yàpp ñu ñun murit yii li ngeen nekkee dañ leen koo war a wax. sëñ Muntaxa amul benn obligation ci langue politique bi amu ci benn obligation ci wax ak kenn amu ci benn obligation ci wax kenn lenn du sëriñu politique du sëriñu politicien. sëriñ Muntaxa daal université bii la wax ni mooy ab liggéeyam mooy yitteem te kenn ci yéen dégguñu ngeen jëf ci jëf ju rëy te ay murit ngeen te war na leen te defu leen ko te it man ngeen a wax ne def ngeen ko te defu leen ko ndax ku leen ne benn ngeen ne ko fukk loolu mooy seen coow. sëriñ Muntaxa du koor gi lay dundal jumaa ji lay jullee màggal gi lay waajal liggéeyub tool yi lay soññe. sëñ Muntaxa bis yi muy soññe ak waxtu yi muy soññe ak li muy soññe ñun ñëpp mokkal nañu ko. wax na ne liggéeyub lislaam moo di liggéeyam ci diine lay yëngu may leen ko jàmm du politicien. yéen xam ngeen ne sëñ Muntaxa bu demoon bay politique système politique bii fi ne moom la fiy jëkk a jëlee ndax yéen ci seen système politique sañ ngeen a fen sañ ngeen a sàcc sañ ngeen a wor sañ ngeen a rëy nit te yii yépp sëñ Muntaxa ab taalubeem bu dëggal sax jomb na yooyu. jullit du fen te politique yéen may na leen ngeen fen ba ni xaaw ba léegi sax àgg nañ ci kat boo nee diw kat ab politicien la ñu jàpp ne kii fenkat la wala fen dagan na ci moom wala wor dagan na ci moom wala sàcc alalu askan wi dagan na ci moom. kon may leen nit ñi jàmm ki gën a wormaal sëñ Muntaxa ci yéen nun kooku danañ ko jox cër danañ ko may bàyyi xel. ki ko gën a ñàkk jox cër amuñ ci moom benn soxla bëgguñu ci moom dara bëggaluñu ko dara. bàyyi leen sëriñ Muntaxa dara waru ko ci yéen dara. yàlla mi bind jaam ñii sax dara waru ko. am na ñoo xam ni dañ naan leen ëpp sëriñ te buñ jàngee taw buñ waxee rek nga xam ne sëriñ gi tur la rek dañ koo mbubboo. yàlla dara waru ko. yàlla dara waru ko subhaanahu wa taala te mi ngi defal jaam ñi te ñu ngi koy tooñ te ñu ngi koy ñàkke worma ñu ngi koy wax lu bon. sëriñ Muntaxa mii nag bu dee langue politique bi dara waru ko ci. diglewul ku politique wootewul jëm ci benn parti. kon na murit yi woy deng te xam ne waruñoo bàyyi kenn muy fontoo sëriñ bi. ñoom kat nag bu ñu faloo bu ñuy prêter serment du ñu yónnee ne sëñ Muntaxa na yebal ndaw. bu ñuy voter seen budget duñ ne na sëñ Muntaxa yebal ndaw. bu ñuy jël seen voiture de fonction bu ñuy jël seeni hôtel des députés bu ñuy voyager bu ñuy jël seeni passeport diplomatique bu ñuy sàcc bu ñuy noos du ko fekkee. kon nag bu lëjee ngeen wormaal ko bu lëjee ngeen waxeek moom ay teggin bu ngeen soxlaa ndimbal képp la siq ak yéen ndimbal la siq ak yéen waaye yéen siqul ak yéen ngeen naan ko war ngaa ak waroo ak nangam déedéet. bàyyi leen ko tranquille bu leen fontoo jàmbur bi nag. xam naa ne élection législative yaa ngi ñëw
ku ci ne boo jógee di campagne di nga wax lu taal réew mi wax naan waaw réew mi dina tàkk te bu boobaa kilifa diine yi war nañ ci wax wala war nañ ci nangam. kilifa diine yi may leen jàmm Serigne Mountakha ba leen ko tranquille mu nekk ci liggéeyam bii. bu ngeen amee lu ngeen di joxe ci jëf ji ci université bi ngeen dem joxe ko te bàyyi ko. bu ngeen ittewoo ñaan ngeen dem. bu ngeen bëggee ragal yàlla xool leen aw doxinam. bu ngeen bëggee jaamu yàlla xool leen aw doxinam. bu ngeen bëggee pëstéefu murit xool leen aw doxinam. bu ngeen bëggee ngërëmul yàlla xool leen aw doxinam. bu fekkee ne loolu dara intéressé wu leen ci moom yëg leen ne dara intéressé wu ko ci yéen. nit ki kat fi mu ne ak la ko gën a ñor ak la mu bëgg ak la muy yëngu guddi ak bëccëg bu la ca gisul jéemoo ca dara boo lëjee ci say mbir melal ni ku ko xamul rek. politique bi nag ñëpp a ci yem. koo mën a doon di politique. koo mën a doon di politique. boo jàllee baat sëñ Mountakha dinañ la wax lu bon dinañ la ko waxee nu mu la naqaree. bàyyi leen jàmbur bi. laissez sëriñ Mountakha en paix. li ngeen nekkee lépp xam na ko te musu cee dugg. musu la wax ak kenn. musu la lijjanti kenn. mi ngi ci li ko war. te it ba mu doonee xalifa sëñ Touba waxoon na lu leer. nee na man taluma lu dul ngërëmul sëriñ bi. itte woowuma lu dul ngërëmul sëriñ bi. liggéeyuma ci lu dul lu may ngërëmul sëriñ bi. niti àddina yi danaa maslaa ak ñoom. niti diine yi danaa maslaa ak ñoom. waaye man kat fii laa ne. nañ ko xam nag mu leer ci nun leer ci képp kuy mbokkum taalube. murid yi bu leen nangu kenn di leen jaxase. bu leen nangu kenn di fontoo la ngeen am la ca gën a tedd la ca gën a rëy la ca gën a màgg. bu leen ko nangu bu leen ko benn politicien jaral. bu leen benn politicien jaral ngeen di sikki sàkk seen diggante ak Serigne Touba. naan man wàllu politique sëñ bi duma ci lii sëñ bi duma ci laa sëñ bi kat lim la lii ak laa mooy kaay ma yóbbu la ci yàlla. bu la intéressé bàyyil li yàllay tere góorgóorlu ci yàllay digle góorgóorlu teg saw tànk ci yoon. boo amee looy joxe ñëwal jox ko ñu booleeg la fi ne yóbbu ci liggéeyub yàlla bee. inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. yoon wi dara mayew fi lépp dañ koy jëf. yoon wi nii la laaj. murit nag diw mooy sama baay ak diw mooy sama nijaay ak sama musóoru bàjjen ba fee laa ko wàccoo nag yooyu taxut a doon murit de. bu leen ci kenn nax. kenn mënu doon murit ci yooyu c'est rien du tout. àddina foo fi dem rek yooyu am na fa. kaña yi ñu ngi nii ay kaña rek leen jur. ndey kaña baay kaña juróom-ñaari maam kaña. waaye fu ñu génnee rek yat yi dal ndax seeni jikkoo tax. nanu yor jikkoy murit yor doxinu murit yor pëstéefu murit yor waxinu murit nañu dund ak murit nañu murite nañu dee ci murit. waaye Serigne Mountakha mii daal noo ngi leen di ñaan li ngeen di waxante ci seen biir ak di ko saagante ak di ko waxante wax yu ñaaw ngeen seppi ko moom teg ko nële xam ne du moroom. nun kat liñ bëgg mooy mu yàgg fi te wér. liñ bëgg mooy am ngërëmam. nan nu dimbali sakkanalal nu ko mayal nu ko jàmm mayal nu ko aafiya. ku ne na nga nekk ca la la ñor. booy politique politikal. boo bëggut élection am Touba demal nga wax ko ak ñay organiser élection. loolu yoonu sëñ Mountakha nekku ci. ay liste yu ñu validé yu ñu invalidé yoonu sëñ Mountakha nekku ci. yoonam nekku ci. bàyyi leen jàppoo tranquille foofu rek la wax ji ne. ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.